yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko laka biha yawma alqiyamati 700 naqatin kulluha maxtuuma am nga ci juróom-ñaari téeméeri gëléem yu ñu sëf ba mu mel nii bu ëllëgee yawmal qiyaam kon yool bu sarax kenn mënta xam nu mu toll ñu jëlewaat ci sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni la xasada illa fi isnatayni rajulun ataahu llahu almaal fa sallatahu ala halkatihi fi lxaq wa rajulun ataahu llahu xikma fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha ñaar daal bu fekkonte ni am na ñu war a añaane war leen a soxore ñaar ñi rekk la kenn ki mooy ki nga xam ne yàlla da ko jox alal ak barke waaye nag xiir ko ci mu di ko delloo ci yoonu yàlla di ci dimbale way néew doole yi di ci def loo xam ne lu yëkkati lislaam la di jàppale diine kooku bu fekkonte ne am na ku ñu war a soxore dañuy wax ni kooku ca la bokk keneen ka ca des mooy ki nga xam ne yàlla da ko jox ab xam-xam bu sell mu di ko xamal jaam ñi di ci attewoo di ci jubbanti nit ña tuyaaba jëmi am bari waaye ga muy bari tax na bu fekkonte ni am na ku ñu war a iñaane dañuy wax ni kooku itam wala si na koo soxore kon ñaar ñi rek la sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu amoon ku ñuy iñaane ñaar ñooñu rek la war a doon mooy ki yor alalam di ko def ci yoone yàlla ak ki yor xam-xamam di ci jubbanti jaam ñi moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ba toog na ba yàgg mu ni ayyukum maalu waarisihi ahabbu ilayhi min maalihi waa kan ci yéen mooy ki nga xam ne alal jiñ koy donne moo ko gënal alal jim moom ñu wax ni qaalu ya rasulallah ma minna ahadun illa maaluhu ahabu ilay amut kenn ci ñun koo xam ne nag alali boppam moo ko gënal nag alal jiñ koy donne loolu moom amut mu ni leen fa inna maalahu ma qaddam wa maalu waarisihi ma axar sa alal li nga moom mooy li nga xam ne jiital nga ko ci sa bàmmeel boo demee fekk ko fa li nga yor lu mu bari la nga ci jiital rek loola nga ci moom waaye alal yi ñi lay doon nag mooy li nga fi bàyyi moom itam lu mu bari ñoom ña ci def tuyaaba rek tuyaaba ji ñoom lay ñeel yow li nga ci defoon bi ngay dund ndax loola nga ciy am ndax yàlla dafa wax ni wa aatukum min maalillahi alladi aateekum alal ji yàllaa leen ko jox ngir ngeen def ci lu baax liggéey ci boo ci liggéeyee nag ba sa dem jot fa nga ci jot a yam rek keneen ku ñëw itam ca loxoom la nekk kooku itam day xam ne waatookum jooju rek moo ñëwaat ci moom mooy yàllaa ko jox moom itam mu war cee liggéeyaat kon góorgóorlu yow mi mu nekk ci sa loxo def ci lu baax lu bare ba nga xam ne boo liggéey boo demee da nga fa fekk tuyaaba joo xamut nu mu toll hadis boobu Buxaari yi moo ko nettali radiyallahu anhu ñu jëlewaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra fa in lam tajidu fa bi kalimatin tayyiba fa bi kalimatin boog na ngeen wattandikoo sawara di ko fegoo lu mu néew ci lu baax doonte xaritu tàndarma la woor ba ngoon nga dend ak sa mbokkum julit amul lu muy doge moo xam ci oto yi la leen fekk wala ci yoono wala ca jaayukaaya nga xar sab tàndarma jox ko benn xarit ba jël ba ca des doge ko sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu li muy néew mën na laa fegal sawara kon bu leen xeeb dara ci lu baax moo tax ñu ni lu baax bu ci xeeb dara lu mu néew rek bu ko xeeb boo amut loo sarax itam kaddu gu neex rek ab sarax la mën nga ci am tuyaaba ju toll ne ja ngay am ci boo yëkkati woon alal joxe ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax na ci téeréem bu siiw boobu nga xam ne moom la ñuy wax Masaalikul Jinaan nga xam ne moom lañ tudde barab bii tey ma leeral tuuti rek ci diggante sarax ak def ci yoonu yàlla ku ne xam na ni barab bii def ci yoonu yàlla moo ko taxa mel nii mu mel ndax defe naa taalibu bu ne am na dërëmam wala ñaar dërëm bu mu ci def te boo koy jox sëriñ bi da nga koy wax ni lii addiye la lii nañ ma ko defal ci liggéey bi addiye ji moom sëriñ bee ko moom nu ko neex mën na koo def ne waa Daaru Salaam di def nga xam ne dañ cee booleeg almet ni ko bu la neexee taalal kooku moom sañ na ko waaye li ñu ko jox ngir liggéey bi moom ci liggéey bi rek la jëm boo demoon tey ci kër sëñ bi da nga fay fekk koo xam ne lépp lu ñëw te jëm ci liggéey bi moom lañ koy jox ñu ne ana diw ñu ni kooku joxal nangam ndax lu jëm ci liggéey bi moom lañ koy jox waaye bu dee addiye nag sëñ baa ko moom nu ko neex dana ko def kon ku ne xam ne barab bi li ñu ci def lépp mooy def ci yoonu yàlla sàkkoo ko tuyaaba moo tax mu mel nii mu mel tey jii kon pour leeral rek ni sarax ak def ci yoonu yàlla ak addiye lu ci ne wuute na
ndax ñi ci doon def seen alal itam buñ joxee li ñuy joxe fii ba noppi bu ñu génnee bu ñu bëggee sarxe wala ñu gis am néew doole dañuy làmbaat joxaat ko kon wane ne bokkut ndax bu bokkoon lépp dañ koy boole rek ji def ko fii benn yoon waaye lii moom infaq la fi sabilillah lee sarax la tudd léeg-léeg addiye la tudd kon sëriñ baa ngi wax ci masaalik nii amma tasadduqu ma al infaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaqi ba bay di jeex sëriñ bi nee na sarxe ak dundal ci yoonu yàlla ñaar yii de mboolem yiw yi ak tuyaaba yu baax yëpp daje na ci seen biir niki noonu lépp loo xam ne luy jariñ ab jullit la rek mel na ni sarxe ak dundal ci yoonu yàlla lu mel ne jokk ak bokk ak yeneen yi ci des yëpp nga xam ne lu jëf ju baax la li ngay am fii ci tuyaaba boo ko defee moom ngay am ca yooyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na as-sadaqatu tasuddu 70 baaban min ash-shurur benn sarax rek dana fegal jaam bi juróom-ñaar fukki bunt yoo xam ne benn bu ci ne musiba la doon andi ak balaa nga joxe benn sarax ñu tëjal la ci juróom-ñaar fukki bunt waaye kon ki dëkk ci saraxe koy yàlla mën na ko musal ci bunt yëpp ndax bu fekkente ne bis bu ne ñu tëjal la juróom-ñaar fukki bunt kon bu yaakaar naa ne léegi tey bunt yi lu ñu bari mën naa am yi ci jëm si woon ci yow dana jeex kon sarax am na doole lool waxaat itam mi ittaqillaha wala tahqiranna min almaarufi shay'an walaw an tufriqa min dalwika fi ina'il mustasqi na ngeen ragal yàlla te ngeen te bu leen xeeb dara ci lu baax ndax fa ñu jëm de lu baax du fa doy dañuy wax ni ku fa dem da nga réccu yowmal xiyaam ku fa dem da nga réccu bu dee ki amee lu baax li lu mu bari dana ne bu ma xamoon ni tuyaaba ji nii lay toll ak fay gi nii lay neexe lu ma góorgóorlu woon rek danaa ko yokk kon dafay mel ne kooku réccu na ndax lam daan noppaloo ko si néew ak di ko jëme ci boppam bu xamoon na yëf ya demee dootu jëme dara ci boppam keneen ka gën a réccu nag te ak réccuam gën a metti nag mooy ka nga xam ne moom dara ci lu baax wala yaasu billahi taala amu ko wala bu ko amee tuuti la loo xam ne mënu ko jàllale kooku moom mooy ka gën a réccu donte kii réccu na waaye kii moo gën ak réccu téeméeri yoon kon baraboo nga boo xam ne ku fa dem rek da nga réccu moo xam lu baax la war a yokk la wala lu bon loo amee la te bëggoon a teqale koog moom moo tax mu ni wa an talqa axaaka al muslim wa wajhuka munbasit sarax bu ci xeeb dara lu baax bu ci xeeb dara donte da ngay dajeeg sa mbokkum julit ca teen ba muy root nga wëgg sottil ko sax loola sax ab sarax la wala nga dajeeg moom tàllal sa xar kanam ba mu ñime la loola itam ci sarax la bokk wala nga wax ko kàddu gu neex comme ni ñu ko waxee woon léegi mu waxaat ba tey ni fadlu afdalu sadaqaati an tushbi'a kabidan jaa'ian sarax bi gën ci sarax yi mooy nga reggal ku xiif danañ ko wax waxaat itam ni ida maata al insanu inqata amaluhu illa min thalath sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit faatoo mboolem jëf yim daan def yëpp tëj na carnet yi ñu daan bind yu baaxam yëpp fermi nañ ko léegi lu des mooy lam defoon ñu di ko fay fu mu mën a amee ti tuyaaba ñu ne bunt yëpp tëj na de léegi dara mën a tut dikk ndax mën a tut a jëf moo tax mën a tut a wax mën a tut a def xanaa ñetti bunt dong de la mën a amee lu baax lu ko mën a fekk si fii mu nekk benn mooy sarax buy daw mooy def fi loo xam ne lu jaamu yàlla yi di jariñoo la moo xam tabax jumaa la comme nii ñu def wala gasub teen nit ñi di ca naan wala tabaxub hôpital ñu di ca faju wala tabax jàngukaayub alquran wala leneen lu mu mën a doon lu baax loo xam ne wàcc nga ko fi jaam ñi di ko jariñoo loola sadaqa jaariya la tuyaaba ji da lay fekk fa nga nekk mu mel ne yaa ngi ci kaw suuf di jëf wala sax jëf ji gën a yaatu ndax ngis salak dara dootu ci dugg moom jëf ju sell lay doon yoo xam ne directement insha allahu taala da lay fekk fa nga nekk beneen ba ci topp ci li nga xam ne ci la jaam mën a amee aw yiwu gannaaw bu faatoo mooy xam-xam bu ñuy jariñoo taalif ay téere bàyyi fi nit ñi di ko jàng di ci xame seen diine wala ñu di ci xame seen addina di ko ci jubbantee di ca mën a jariñu loolu itam dana la fekk fa nga nekk tuyaaba ji lu mu bari dana la fekk fa nga nekk incha allah beneen ba ci topp mooy amoo sadaqa jaariya amoo xam-xam boo fi bàyyi waaye am nga doom ji baax joo xam ne jàngal nga ko alquran yar nga ko teg nga ko ci yoonu lislaam ba fu mu jullee rek xelam dem ci yow mu jàng alquran wala ay aaya daal lay ñaanal ñaan googu itam day def directement di dolli ko ci sa balaas yiw yi nga xam ne moom la ñu tëjoon moo tax ku ci yàlla dénk gone
war naa góorgóorlu bu baax ci mu jàng xam diine ndax waxuma la lam koy jëriñ moom ma ngi ko jàngal waxuma la lam koy jëriñ waaye yow mi ko fexe ba mu jàng ko rek lépp lu mu ci defari ci tiyaaba ak lu baax rek xamal ne dana la fekk da nga ci jot sa wàll. sarax nag sunna mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def te digle ko kooka sunna la mu tabe woon lool mën a joxe lool rawatina nag ci weeru koor ak bis yi ak ni ma ko waxe woon léegi bis yi nga xam ne ñoo gën ci biir at mi. naka noonu itam sarax bëgg nañu ku koy jox ay jigéñaale ñi nga xam ne yàlla da leen a boole ci bokku deret boo amee looy joxe te ñu aajowoo ko tàmbaleel ci ñoom ndax ñaari tuyaaba ci yi ciy daje mooy tax mooy am nga yoolab sarax waaye am nga yoolab ku jokk bokk te ñoo yaar lu ci ne lu am solo la lool naka noonu bu yooñu jàllee nga xool say dëkkandoo lépp looy dimbalee te gis ni say bokk xëy na sori nañ wala aaji woowuñ ko xoolal say dëkkandoo ba xam moom am na ci ku ko aaje woo wala déet bu fekkee am na ci nga bañ leen a jéggi ndax dana rafetal dëkk gi dana tax ñu gën laa sopp te itam àq yi nga xam ne moom nga leen ameeloon dana tax mu gën a woyof seen diggante ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni jibril day ñëw fi man di ma dénk dëkkandoo di ma ko dénk ba ma jàpp ni sax xanaa bu ma faatoo ci ñi ma war a doon lay bokk ndax àq yu bari yu ma ko ameel ak jige gu ma jige kon ki am lu baax di ko def gannaaw bu say bokk jàllee na nga ca teg say dëkkandoo ndax ñoom lañ la sant te dëkkandoo dafa bari àq lool comme nu sallallahu alayhi wasallam wax noonu ci hadis bi. sarax nag waaw bu loolu jàllee nag keneen koo gis te dim di jullit te aaji woo ko mën nga ko jox mu jariñoo ko tiyaaba ja dana la jot incha allah. bokk na ci li koy tax a mat di yokku yool bi di ko matal mooy nga suturaal ko suturaal sarax bi ba yow mi koy joxe ak ki nga koy jox rek yéen a koy xam loola bokk na ci li tax sarax ba mat tuyaaba ji gën a bari. alxuraan nee na in tubdu sadaqaati fa ni'ammaa hiya waaye wa in tuxfuha wa tuutuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum yàlla nee na sarax yi bu ngeen ko joxee tam feeñ ñëpp teg ci bët baax na de moo gën bàyyi waaye nag bu ngeen mënoon a fexe ba nëbbu ko de jox ko ña ko yelloo te kenn du yoonu kenn du ca nekk nee na loola de moo gën ci yéen kon moo gën a bari tuyaaba. bokk na ci la koy taxa mat moom sarax ba tey di yokk tuyaaba ja mooy mu doon loo xam ne ki nga koy jox yittewoo na ko joxe da ngay joxe loo xam ne yow mi koy joxe da nga koo soxla ni alxuraan waxee ni lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun lu baax du ngeen ko mën a mukk lu dul da ngeen a joxe ci li ngeen bëgg ki yor mbiram ba soxlaatu ko mu sarxe ko mu joxe ko kooka bu ci amee tuyaaba yi dana néew kon booy joxe da ngay joxe li nga xam ne bu dul ko nag tuyaaba nga mën koo téye jariñoo ko ndax soxla nga ko waaye sàkku tuyaaba moo tax nga di ko joxe waaye du ñàkk koo soxla moo tax nga di ko joxe loola bokk na ci lay tax sarax ba gën a duuf gën a mat moo tax mu ne wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi dañuy joxe aw ñam ak leneen lu mel ne moom tañ soxla ko ànd ak ña ngi ko bëgg tiim sa ndab di lekk ab donga di yelwaan mu leer na li nga tiim doy la waaye nag bëgg nga tuyaaba nga xaaj ko ci digg ba jox donga ba mu dem waaye leer na nag doo suur loola mooy li alxuraan digle wa yutimuna ta'ama ala hubbihi da nga koy joxe fekk yaa ngi ko bëgg waaye boo noppee ba nag amatoo ci soxla boo ko joxee de baax na moo gën bàyyi moo gën tuur ko waaye nag tuyaaba ji dootu demee noonu maanaam daal joxeel ci li nga xam ne yow ci sa bopp ku la ko joxoon nga mën koo jariñoo waaye bul joxe loo xam ne soxlaatoo ko naka noonu itam moom sarax lu mu gën a bari rek tuyaaba ji gën a bari tàmbalee ko ci fuqaraaw ya ak masaakiin ya te itam fexe ba bañ caa tofal nag li ñuy wax almann wal adha yàlla nee na laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha sarax yi ngeen joxe tuyaaba yi ngeen wut ba am ko bu leen ko yàq nag ci budul ko nag mën ak maa la defal nangam ak dangaa war a xam ne bu ma taxawutoon dara du jagak yooyu baat nga xam ne day yàq jëf ji nga defoon yàlla nee na loola bu leen cee yàq seen jëf ju baax bu leen def lu baax ba noppi di ko yàqaat ci ay ndamu ak budul ko nag mën ak dangaa lëj-léeg dangaa war a liggéeyeeg dangaa war a nangam yooya boo defee lu baax ba noppi tofal ko ca
dafa mel ne yàqu na ndax alxuraan nee na bu leen ko yàq ci yooyu te kon bu ci yooyu duggee kon day mel ne da nga koy yàq ba noppi. sarax nag bokk yi ni ñu ko xamee bari na tuyaaba lool bari na ay njariñ lool ba egg ci mëni suta lim yëpp xëy na dinañ ci tudd yenn rek bu ko defee nga xam bariwaay bi ak njariñ yi nga xam ne làmboo na ko. sarax dana fekk balaa comme ni ñu ko waxe woon léegi dana fekk itam deegu ñaaw nit ki waroon a deegu ñaaw waaye mu jox ab sarax yàlla wommat ko ba mu deewin wu rafet moo xam ca kaw lalub hôpital ba la tëdd wala ca këram la ko defee waaye daal dee moom dana metti waaye nag mu rafet melokaan wa rafet loola sarax dana ko waral naka noonu itam dana fay merum sunu borom tabaraka wa taala dana far itam ay bakkaar am na ci bakkaar yi yoo xam ne sarax rek moo ko mën a fekk moo ko mën a far ni mu amee ci bakkaar yi yoo xam ne ñaq fàggulu lew képp moo ko mën a saafara moo ko mën a tax ñu jéggal la ko noonu la amee bakkaar yoo xam ne saraxe rek la moo tax ñu jéggal la ko naka noonu itam dana wéral ku wopp nit dana wopp ñu di ko sarxeel wala moom ci boppam muy sarax di sarxe te bàyyi ba yàlla rus ko ngir sarax yu bari yooyu muy def yëkkati ko ci feebar ba mu jóg dolliwaat doxewaat ay yitteem fekk sax da caa mën naa am da caa naroon a faatu. dañuy nett li benn ñaari xale yoo xam ne dañ doon fo ndekete kenn ki mi ngi yor paaka ñuy fo ba ci yàgg rek mu jam ko beneen morom bi ci bët bi mu xale moom xamul dara ñu yóbbu ko hôpital ñu xool daan ne kii de bët bi moom daanaka mook liñ gis ni moo ci mën a xool daal li ciy gis loolu affaire bi yàq na ko ragal lañ daal dootu baaxati ba ñàkk ci yaakaar lool way jur bi xel mi dem ci li yàlla digle ci sarax ak lim digge ni mën naa saafara ku tawat mu yëkkati lu am solo ci réewi naar yi la xewoon yëkkati lu am solo saraxe ko ngir doomam jooju yàlla delloo ko bëtam boobu ñu tegaat ci ay fan ñu delluwaat ci hôpital bi ñu xoolaat gis ni solution mën naa am ñu def opération yàlla jaarale ca biir opération ba ak wéralam delluwaat bët ba na meloon nga xam ne boo ko gisee day mel ne dara mosu koo jot loola ku ne xam na ni ak bët ni mu mel buñ ci jamee paaka mu delluwaat ba di gisaat na mu daan gisee ku ne xam na ni loolu am na lu ci dugg lu bokkut ak pajum kese kon moo tax ñu ni sarax dana wéral ki nga xam ne dafa feebar kon ñi feebar wala ñi am ku feebar nañ koy sarxeel te xam ne sarax mën naa bokk ci li koy wéral mooy pikir bi gën a gaaw naka noonu itam dana dugal mbégte ci xoli miskiin yi ak fuqaraa yi te dugal mbégte ci xolub ab julit tuyaaba ju réy ci biir naka noonu itam dana keral ki nga xam ne mooy sarax bi dana ko keral ëllëg yowmal xiyaam fa nga xam ne ker amu fa yowma la dilla illa dillu buñ demee ba kenn ku ne sa keruk sarax ngay kerloo kenn ku ne na sa sarax yaatoo noonu la sa ker di yaatoo am koo xam ne dana am lu mel ne mbaxana ca lay kerlu ndax noonu la saraxam toll fonku ko woon gis koo xam ne dana am lu toll ne parisol mën na caa kerlu am ko am lu toll ne mbaar am ko am lu toll ne jumaa ji mbaalu ko ëpp loola lépp mi ngi aju ci na sa sarax baree rek noonu la sa ker di gën a yaatoo di la musal ci tàngooru ëllëg yawmal qiyaam kon lu jara barit la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax wax ni kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda bayna an-nas nit ku ne ci ker roonu saraxam ci lay nekk toog fa ba kero yàlla di àtt jaam ñi ku ne xam na ni tàngaay wu méttee métti lañ wax ni moo fay nekk kon wut lu lay musal ci tàngoor wa te fii nga nekk fi nga ko mën a amee nga teel ko fàggu bala nga caa egg ca barab booba naka noonu itam sarax bokk na ci lii dolli wërsëg dindi ci sa alal joxe mu mel ne daa wàññiku déedéet wàññiku wudde bu boobaa day yokk wërsëg wa ndax wërsëg yàlla moo koy sekkil moo koy baril te lay tax mu dolliku du doonut lu ab jaam mën a xam waaye mbirum suñu borom la tabaaraka wa taala kon li nga joxe ci sarax bul jàpp ni daa wàññi sa wërsëg lu mu bari waaye jàppal ni da koy yokku di ko gën a ñoŋal moo tax sarax ni muy yokkee wërsëg noonu la koy aare ci yàq-yàq yu bari ak tolof-tolof yu bari yoo xam ne dana jékki-jékki dugg ci alal fekk mën naa am sarax da caa génnut wala asaka da caa génnut wala dimbale wuñ ci jaam ña nañ leen ci war a dimbalee xanaa di wut di dajale rek da ngay xëy bis rek dara nduxum dugg ca loola sarax bokk na ci li nga xam ne moo koy fekk
waaye itam da koy barkeel yokk wërsëg wi aar ko barkeel ko ba bu nit ñi mënee fukk yow nga man fanweer te ku ñëw fekk la fi nga nekk sax day jàpp ne yow waroo man dara waaye barke bu nekk ci biir tax na li nit ñi man yow man nga lu ko ëpp ndax barke moo demee noonu barke moom doonut loo xam ne lu ñuy teg bët la waaye boo ko làmbee da nga ko mën a daj naka noonu itam day woyefal xisaab lu méttee métti la mooy li ñuy tuddee audit ministère wala kuñ fi ni tey dañ lay audit wala ki lay audit mi ngi ñëw rek bu soo yàlla dootu am jàmm ndax li muy def mooy xool ba xam li ñu la dénkoon fa mu tàmbalee ba fa mu yem noo ko jeexale ci lan nga ko dugal loola lay seet si moom bu ñëwee bu noppee day bind rapport wan ni li ma gis baax na wala li ma gis baaxut bu nee li ma gis baaxut moom ñu teg sa ndombal tànk kooku moom amut ñaari wax bu dee li ma gis baax na nag mën nga faa jaare sax yëkkatiku jëm kaw ñu fal la leneen loo xam ne moo gën a kawe li nga nekkoon kon moo tax audit ñi ñuy audit si gars yi ragal leen lool waaye auditub ëllëg nag du muy mel nga xam ne fa nga tàmbalee juddu ni uwee wàcc ci kaw suuf ba keroog ñu lay teg ci jaat di suuli diggante boobu li nga fi def lépp la ñuy xool boobu audit yaakaar naa moo gën a garaaw fuuf kon moo tax sarax bokk na ci lii woyefal xisaab boobu ëllëg lu ñëw rek ñu ne baal mu jàll loolu amul solo baal mu jàll loolu amul solo loolu sarax mooy tax nit ki mën koo am kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax sarax dafa bokk ci li nga xam ne mooy woyefal xisaab ci doomu aadama bi naka noonu itam bokk na ci liy diisal balance yi yiw kenn ku ne ci ñun boo sañoon bu ñuy peesee sa ñaari jëf lu baax la mooy gën a bari fuuf lee sax mën naa am bëggoo ci am dara te sarax daa bokk ci secret bi nga xam ne mooy diisal balance yiw yi ba mu daanu ba gën a daane lii ci des naka noonu itam dana jàppandal rombuk siraat barab la boo xam ne ñëpp ci jaar baax teewu caa jaar mel na leen teewu caa jaar xanaa kay boo baaxee ba baax boo fay jaar mu gaaw lool ba mel na melax ba kenn du xam sax jaar nga fem déet waaye nag moom wa in minkum illa waariduha kenn ku ci ne dana fa jaar romb fa ak baax teewu caa dem kon la la fay tax boo fay jaar mu gaaw mu jàpp ni loola sarax ca la bokk naka noonu itam dana yëkkati ay daraja ci àjjana koo xam ne jëfam ju baax daal bu ñu ko xoolee ci 10e étage la war a yem fi la mën a dëkk waaye ñu xool sarax yi mu bari lool ñun yii kii danañ ko yëkkati ba ñetteelu téeméeru étage wala junnib étage foofa lañ koy yóbbu ndax saraxam yi daal bari na bari goo xam ne fii moom darajaam romb na ko nañ ko yëkkati loola ab sarax moo koy maye yëkkati la ay daraja ci biir àjjana dem ba biir àjjana say daraja di yokkuwaat loola ay sarax moo koy maye kon sarax lu am solo la waaye itam sarax bokk na ci li nga xam ne day gërëm loo suñu borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ne day tax yàlla bég tax yàlla kontaan mbokk yi loola lu am solo la te jeexe ab sarax dana bokk na ci li koy tax a def naka noonu safaan ba ndax yàlla lépp lu ko bégloo rek mooy lu merloo iblis mi nga xam ne moom yàq ak loolu rek lay liggéeyee lépp lu bégloo yàlla rek day merloo iblis moo tax sarax di merloo iblis fu sarax bari rek iblis wane gannaaw daw ndax dana xam ne li mu bëgg du ko mën a am fii kon mbokk yi yooyu lenn la ci njariñ yi nga xam ne sarax mën na koo jariñ doomu aadama bi di ngëneel yu baree bare yoo xam ne mëni suta lim yëpp ñu bëgg nag ni ma ko waxe woon moo xam ne koo xam ne da nga ko joxe bis bu ne waaye nag boo koy joxe itam bu ko jox ab faasiq mooy katub yàlla boo xam ne la muy def bëta nga ciy tege mooy nga ña ngi koy teg ba nëbbu ko kooka bëgguñu bu ñuy joxe ab sarax ñu di ko jox dañoo bëgg bu ñuy joxe sarax ñu rombale ko doonte aajo woon na ko luñ ci jublu mooy jàjji ko ba nga xam ne dana mën a dellu gannaaw xam ne ndekete fi mu jaar du foofu mu dëppaat deltu gannaaw kon sarax boo koy joxe xoolal ab julit boo xam ne yitte woon na ko te doonut faasiq maanaam doonut koo xam ne kàccoor ga muy def ma ngi koy fésal ka nga xam ne la muy def ma ngi koy fésal amu ci soxla bismillah
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح kon mbokk yi wax nañ leen ni sarax kenn du ko jox ab kàccoor kàccoor mooy koo xam ne la muy def ci mooy yàlla nëbbu ko bu fekkee da koy nëbbu nag boobaa yoonu kenn nekkatu ca boo amee sa lu baax te di ko joxe itam mën nga ko jox loolu la lislaam digal naka noonu itam dëgganut ci ab sarax ñu di ko tuxal ci barab bii di ko yóbbu ci barab bële te fekk ñu ko aajo woo ña nga fa fekkente ni ñi fi ne kenn aajo woowu ko nag boobaa tuxal ga dara nekku ca moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax ba tey ci Masaalikul Jinaan wala tujaawis bi tasadduqin zahar ila baidin wal qaribu du darar kaman tujaawiru wa nafsaka kasa amarana xayral wara wa axisa ba bayit yi jeex sëriñ bi nee na sab sarax bu ko jéggil mu jóge fii jëm fële jële ko ci ki la jige di ko yóbbu ci ku sori te fekk ki la jige soxla na ko déedéet nee na loolu bu ko def ni ki nga xam ne ki nga dëkkal comme ni ñu koy xamal léegi ki nga dëkkal bu aajo woo sarax bi bu ko romb di jàll ci keneen naka noonu sa bopp lu ñu bari xamut mooy sarax sa bopp mën naa nekk yor dara soxla ko nga sarax ko sa bopp yàlla jox la ci tuyaaba joo xam ne day toll ne boo ko joxoon beneen jaam loolu sëriñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan naka noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee woon tàmbaleel ci sa bopp ibda bi nafsik tàmbaleel ci sa bopp booy sarxe boo ko soxla woo yow sa bopp sarax ko sa bopp da nga ci am tuyaaba bu noppee nga jàll ci ña la jige ak say dëkkandoo ak say jige ñaale ba keroog muy lay mën a génn kon nit mën naa sarax boppam ba noppi am ci tuyaaba ju toll ne bu ko joxoon beneen jaam moo tax sëriñ bi wax ni amarana xayrul wara woo xisa amarana bi bati amri nafsi
suma bi man naaw lu doon lab si mbir mi nañ ko tàmbalee ci suñu bopp jàll ci ñi jaboote soog a génn kër gi ñu wax ni itam wa fil hadisi laysa yaqbalu samad liman tasaddaqa taaddiyan abad sëriñ bi nett li na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ni ko sarxe jëlee ko fii yóbbu ko fële te ñi ngay romb ñu aaji woo ko nee na sunu borom tabaraka wa taala du nangu yonent bi ko wax sallallahu alayhi wasallam sëriñ Tuubaa nett li ko ci masalikul jinaan wa fihi aydan law jarat ala yadi 70,000 lil ilahi al ahadi kanat ujurul qawmi al akharin misle ujuril qawmi al awwalin nee na bu fekkonte ni sarax bi damaa toll fii bëgg sarax kële ci buntu ba te jotiwuma fa ma jox ko sëñ bii mu jot li kële ba mu egg ci waaja doonte juróom-ñaar fukki junniy nit ñoom la romb ci ñoom kenn ku ci ne dana am tuyaaba ji toll ne man mi ko joxewoon ak ba ko mujj jox tuyaaba ji may am ko mujj jot li tuyaaba ji toll noonu lay am xam ngeen ni kon sarax am na doole lool bokk yi bokk na ci sart yi tax nag sunu borom nangu ko mooy boo koy def na ànd ak yéene nga joxe te yàlla rek tax la ci toppit mooy alal ji ngay joxe na doon ju la lew bul sarxe alal jàmbur boo ko defee tuyaaba ci moom lay dem waaye du jiw ci yow naka noonu itam nga jox ko ab julit waa ki koy joxe na doon ab julit boo xam ne kenn forcé wu ko ci li muy def moom alalam ju ko lew doom toog ba mu neex ko mu xool ni bëgg na tuyaaba diggam ak boromam mu yëkkati joxe bu fekkee kuñ forcé la boobaa du sotti la ikraha fi diine moom lépp luñ la ca forcé rek tuyaaba du am ca biir ndax defe woo ko yéene defe woo ko sa teey ak bakkan te lislaam dafa bëgg lépp lu julit bi def mu ànd ak yéene ànd ak teey ak bakkan mooy tax ñu mën ko caa fay dara naka noonu itam mu nekk xaalisan li wajhillahi taala bu ko def ngir njisal bu ko def ngir ñoom moo mën a joxe wala moo baax yooyu yëpp bu mu la ci dugal ndax bu dee yooyu yëpp boo ci amee loola ñàkk nga jeex na waaye bu dee ngir jëmmi yàlla nag bu ko defee tuyaaba moo cay topp kon sarax bokk yi nii bari na ay xeet lool yoo xam ne junjoon nañ ko ci gannaaw ci lépp loo xam ne lu doomu aadama mën a jëriñoo la rek bokk na ci ab sarax ba tey mbokk yi xam ngeen ni barab bi ñu nekk jëwriñ mi ngi wax ni nañu fàttaliwaat liggéey bi bu baax a baax wax nañ ko léegi al infaq fi sabilillah bokk na ci li ñu tàmbale woon waxtaan wi muy barab bii nii mu mel ba ku fi dugg sa xol sedd infaq moo ko def nii mooy kenn ku ci ne la nga am nga yëkkati ci def ci yoonu yàlla loola nag liggéey bi ñu ko doon def ba léegi jeexagut ñu bàyyi xel ni ay sumb yu mag a mag am na ci barab bi yoo xam ne bu ëpp jumaa ji it xaw naa toll ne moom ci ay jàngukaay ak i dëkkuwaay ak yeneen yoo xam ne yu ñëpp war a mën a jariñoo lay doon ak ay salle de conférence yu ñu ban di waxtaane yooyu yëpp muy ay sumb yoo xam ne barab bi laaj na ko te dafa mel ne nit ñi daal bi jumaa ji noppeeg léegi ñun ñëpp dañoo wéer suñuy gopp te lislaam nag amul wéer sab gopp wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin loolu la ñu waxoon yonent bi de nekk ca rek ba faatu ñëw waaye amul retraité amul defar naa nangam kon léegi noppaloo fi sës yooyu yëpp amul ci liggéeyub lislaam amul ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi kon lu ci waay manoon na ko yokk te xam ne liggéey bi des na tey la gën a bari xëy na nañ daan def ci rajo yeeg yooyu mën naa wàññi nañ ko waaye lépp lu ci waaye def da nga ëllëg si biir da nga gis ni fii la duggoon ndekete kon ñi ngi soññaat ñëpp di tàmbalee ci suñu bopp di soññi julit ñëpp ak taalibe bi yëpp ñu xam ne liggéey bi ci barab bii jeexagut na kenn ku ci ne def lam ca mën ak kàttanam def nag da ngay def tey boo liggéey nga defaat du ci yàgg ne da ngay def benn yoon rek ni noppi naa ci déedéet da ngay def di defaat ba feek liggéey bi mi ngi fi nga jàpp ne da ngaa war di def waaye joxewoon naa rek kon noppi naa ci loolu lislaam tëddewut noonu xam ngeen ni lislaam ba mu sosoo ba tey lépp lu fi taxaw ci poosub jullit ñi rek la ko lislaam taxawale tàmbalee ko ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare yam daan def ak jullikaay yi ñu daan tabax lu ci ne jullit ñi ñoo ko daan def seeni ñax bu ñu mësaan dem xare dañuy lal am mbalaan kenn ku ne indi lam am ñii sànni benn dinaar ñii ñaar ñii téeméer ñii indi gëléem ñii joxe seeni jaaroy nopp ñii joxe seeni caq lenn lu ne ñu dajale ko kenn ku ne lam am mu bañ koo xeeb ndax doole yooyu bu dajaloo mooy doon force boo xam ne li ñuy bëgg lépp danañ ko mën ku ne xam na ni barab bii kenn nit tabax ko lu jafe la waaye bi ci ñëpp defee seen loxo gis ngeen ni mel kon yeneen yi ci des itam noonu la war a tëddee na ci ñëpp def seen loxo kenn ku ci ne xam ne liggéey bi kat dafa mel ne sax day door a tàmbali ndax yeneen yi ci des am na solo goo xam ne kenn mënu koo leeral
te jumaa ji mënta dem bàyyi yooyu ndax ku ne xam na ne ab jàngukaay ak yeneen jumaa ña fay ñëw ci jàngukaay bi la ñuy génne kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ba jàngukaay bi taxaw nañu góorgóorlu bu baax ba saal bu mag bi nga xam ne ci lañ war di daje di waxtaane Sëñ Tuubaa di waxtaane lislaam saal boobu it taxaw ak yeneen yi ci topp yëpp kon daal ñi ngi soññ ñëpp ci gën a góorgóorlu bu baax ci xam ne Masaalikul Jinaan liggéey bi day soog a départ day soog a tàmbali de buñ jàpp ni dañoo war a wéer suñuy gopp ndax liñ doon def jeex na déedéet nañu laxasuwaat takkaayu bu baax a baax te kenn ku ne la nga am te yàlla mën loola ko nga def ko ci jëwrin mi ngi tàllal loxo ñëpp lu waaye indi dina la ko defal ci liggéey bi gannaaw loolu xam ngeen ni mbokk yi Sëriñ Tuubaa wax na ba tey ci Masaalikul Jinaan ni fadailul infaqi wa tasadduqi kasiratun jiddan ala al muttafaqi nga ne li nga xam ne moo na ci joxe ci yoonu yàlla moo na ci sarxe dafa bari goo xam ne bari na lool ba kenn mënu koo lim ni ma waxe woon léegi ci gannaaw baydu sëriñ bi laa firi woon te ak si wuma ci ñu ni wa fi lxadisi anna dal jalaali yudxilu yowma algammi wal ahwaali bi luqmati alxubsi wa qabdati tamar wa kulli ma yanfau miskinan xadar ba bay di jeex ngir sakkanal waxtu wi sëriñ bi nee na nekk na ci hadis jëlee nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom màgg gi day ëllëg yowmal xiyaam dana ci bisub tiis boobee ak njàqare yu metti yi de benn ngëbub tàndarma wala wenn daggitu mburu dana ci tàbbal ajjana ñetti nit mooy ki ko joxe te moom ko te yàlla tax mu joxe ko soxnaam si ko defar bañ mën koo jariñoo wala seen jànq bi ñu ko jox ni ko joxal ndongo bi yalwaan wala ki ko soxla mu joxe ko ñooñu ñëpp yàlla dana leen tàbbal àjjana ci benn joxeb tàndarma wala benn daggitu mburu wuñ yëkkati sarax ko ab donga wala ku ko aajowoo kon sarax am na doole lool joxe ci yoonu yàlla nag ñëw féete kaw lépp kon nañu ko fonk bu baax a baax kon sarax wala joxe ci yoonu yàlla bokk na ci li nga xam ne day jigéen nit ki sunu borom tabaaraka wa taala gannaaw bu farata yi jàllee joxe ci yoonu yàlla dafa bokk ci yoon yi nit ki mën a jaar ba gën a jige sunu borom boo jullee ba noppi nga yëkkati sa addiye nii nañ ma ko defal ci liggéeyu Masaalikul Jinaan bi loolu bokk na ci li lay taxañal yoon wi ba tax dox bi nga waroon dox sa digg ak sa borom bu doon fukki kilomètre ñu defal la ko juróom wala ñu defal la ko ñetti kilomètre mu gaaw lool nit day ñëw fekk la fa ñu ne waaw kii moom fu mu jaar ba agsi ñu ne kii de moom da doon joxe ci yoonu yàlla moo tax ñu taxañal ko yoon wi mu gàtt ci moom lool kon joxe ci yoonu yàlla am na solo lool moo tax suñu borom tabaaraka wa taala wax ci alquran ni masalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba kii joxe ci yoonu yàlla buñ ko misaal rek la mën a doon waxoon naa léegi ni la ko yàlla yi ful kenn mënut a xam nu mu toll waaye yàlla day joxe misaal ka masali gis nga ko lu mel ne misaal laa joxe mu mel ne ki nga xam ne daa fa benn fepp dugub suul ko ci suuf benn fepp dugub boobu sax juróom-ñaari gub bu ne sax téeméeri pepp nekk ci biir ñaata pepp la am léegi am na juróom-ñaari téeméeri pepp te benn pepp la jiwoon kon juróom-ñaari téeméeri pepp nag nga sax ci bis bu set nga am ko wala sax yemoo ci benn pepp waaye junniy pepp nga dugal par bis loola defe naa bu yëpp jebbee dana doon tiyaaba joo xam ne waxuma la yow mbaa lu aju ci yow ak lu la wër rek mën na leen a xettaliwaale kon bu fekkoonte ni tey jullit ñëpp képp ku ko man daa rek jóg nañ fexe ba lislaam aajowoo ci ay taxawaay ñëpp nekk ci wàllu joxe kon de loolu dana bokk na ci li nga xam ne dana def xeetu lislaam bi mu doon xeet woo xam ne mooy féete kaw mboolem xeet yi ci anam yëpp féete na kaw ci pas-pas féete na kaw ci imaan waaye féete wut kaw nag ci néew doole ndax ñàkk ànd gi ak xol yu teqalikoo yi ak ñàkk dimbalante gi nga xam ne ñi mën a dimbale ñi néew doole defuñu ko waaye nee nañ bu fekkonte ni ñi kenn ku nekk nga mën a dimbale nga ko kon lislaam askan wi dana mujj féete kaw ci àddina ba nga xam ne lu waay soxlaati ci ñoom nga koy jaar ndax xam ngeen ni lislaam de bu fekkente ni nit bu fekkente ni imaan am na fa ngëm yàlla gu dëgër kon alhamdulilah xam naa foofu lañ koy yemale ba imaam yi ñëw na ñu ngi jéggulu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.